fii ci Sénégal am fi compte PayPal c'est très facile et ça marche à 100%. Salut les amis, est-ce que ngeen ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné au maximum, partage vidéo yi ak seeni xarit. Après bu leen fàtte aussi partager toujours parce que loolu day tax ñuy gën a def vidéo. Bu ngeen di partager aussi am na peut-être seen xarit yoo xam ne soxla woon nañ lii trop, mën nañ am chance gis ko, donc dinañ kontaan. Après dinañ la remercier aussi, man aussi ça me fera plaisir ma am communauté bu mag pour gën a mën a motiver wu di def ay vidéo pour dimbali nit ñi ci lu bari. Donc compte PayPal pour ñu ko xamul, compte boo xam ne di nga mën a transférer xaalis entre international ba pare dina am sécurité bu bari. Waa PayPal loolu moo tax ñu créé ko pour am sécurité ak pour yombal nit ñi envoyer xaalis ak jot xaalis. Donc compte PayPal lu bari mën na la ko jëriñ, maanaam ci yenn site de sondage yi maanaam yi ñuy def di gagner ay xaalis en ligne mën nañ la ko envoyer compte PayPal nga retirer ko ci sa carte bancaire wala ci sa compte bancaire. Loolu nag moom mooy problème bi parce que PayPal foog nga am carte bancaire wala compte bancaire pour mën a am PayPal, parce que PayPal mënoo ko retirer directement sa Orange Money wala sa Wave à moins que nga xam kenn nga envoyé ko après mu retirer la ko jox la xaalis bi, loolu moo mën a nekk. Donc voilà, sinon nag bu fekkee am nga carte bancaire wala compte bancaire mën nga ko def. Déjà mën nga am carte bancaire te doo am compte bancaire, loolu c'est possible. Bu ngeen bëggee ma def ci vidéo donc wax leen ma ko, mais tout d'abord balaa ngeen am carte bancaire il faut ngeen am carte d'identité. Carte d'identité bu ngeen ko amul du ngeen mën a am carte compte bancaire. Genre mën ngeen bañ a am carte d'identité wala passeport. Carte d'identité nga war a am wala passeport je pense. Boo amee carte d'identité wala passeport di nga mën a am carte bancaire, soit muy virtuelle wala carte physique. Déjà man mës naa wane nan la ñuy amee ba def nan la ñuy def ba am sa carte physique. Donc ak ay carte virtuelle yëpp. Donc boo amee carte physique wala carte virtuelle di nga mën a am sa PayPal di fay en ligne. PayPal nag du comme par exemple Wave wala Orange Money. PayPal moyen de transfert d'argent la boo xam ne site yi par exemple dinañ ko accepter yow nga mën fa jaarale pour fay, mais PayPal moom mooy gérer maanaam sécurité xaalis bi. Donc yow boo amee carte au lieu ngay fay direct da nga koy jaarale ci sa PayPal. ñu bëri dañuy teg ne PayPal mën nga jaar moyen de transfert d'argent et tout. C'est vrai que mën nga am xaalis ci sa PayPal boo paree transférer ko, loolu dafay fekk ñu envoyé woon la xaalis ci PayPal, donc mënoo am sa carte bancaire déposé ci PayPal bi. Mais par exemple mën nga am sa carte bancaire lié ko ak PayPal bi, booy fay ci site bi ci PayPal bi lay cibbee. Boo da ngay cibb ci PayPal bi cibb ci carte bancaire bi. Donc xaw ma nan laa leen ko mën a expliquer noonu. Bu fekkee comprendre ngeen ko, bu fekkee comprendre leen ko donc ma gën cee revenir ci beneen vidéo, parce que def vidéo but bi mooy pour ngeen comprendre. Donc bu fekkee loolu la c'est bon. Déjà pour nga créer compte PayPal c'est très facile, mais d'abord il faut nga am carte bancaire. Directement mën nga dugg lien bi ci description bi naa leen fa defal paypal.com. donc wala directement ngeen dem Google ngeen rechercher PayPal wala ngeen télécharger application PayPal, suivre instruction yi c'est très facile. loolu képp ku jàng mën nga ko. Déjà téléphone yi ma si wane yëpp pour nga utiliser ko il faut nga jàng déjà tuuti, wala bu fekkee sax bu fekkee da nga bëgg suivre ay instruction dinaa la defal benn lien vidéo boo xam ne Bachir moo koy wane nan la ñuy créer compte PayPal étape par étape. loolu boo ko defee nga créer sa compte PayPal lié ko ak sa carte bancaire voilà wala sa compte bancaire. Donc c'est très facile nga am compte PayPal, mën a fay en ligne, mën a recevoir xaalis en ligne, c'est vraiment très facile. Alors les gars, merci, on se retrouve à la prochaine.